bi nga xamee ni sëriñ bi mooy foofu ca Ceyeen Jolof te nekk fa nekkin wu yéeme nekkin woo xam ne dañu ko téye résidence surveillée waaye ki nga xam ne mooy buur ba fa nekkoon te tubaab bi waxoon ak moom muy Buuna Njaay te mu digaloon ki nga xam ne mooy nekkoon jaraafam muy Maxeet mu sonaloon taalibe yi lool sonal murit lool di jëflante yu tar yu ñaaw digganteem ak sëriñ bi ak taalibe yi ba tax na mu daan jàpp di yeew di dóor di fitnaal di wàññi ay nit yoo xam ne dañoo naroon na ñëw ci sëriñ bi bépp lu mu gis muy xéewal wala teraanga ju nit yannoo ci àll ba di ko àndil sëriñ bi mu dogaale ko fexe ba loola du agsi fitna ak coono ak métit bu nekk teg na ko sëriñ bi. kenn ci mag ñu baax ñi ñu koy wax sëriñ Mawlaay Bousso mi dëkkoon Gédé dafa nettali ne am na benn naar boo xam ne lëjal ak coono ak fitna yi nga xam ne Maxeet nekkee woon na ko foofa ak ñoom taxoon na mu sonn lool naar bi mu demee ba jaaxle dafa bind ay bayit yoo xam ne dafa ñaan suñu borom ngir mu musal ko ci ki nga xam ne mooy Maxeet maanaam dem na bay muslu ci Maxeet di ko bind ci ay bayit yoo xam ne dafay ñaan suñu borom wax na ne bokkoon na ci benn ci bayit yooyu muy wax ne yaa rabana yaasal bilaadi yaa muxiit xul baynana wa bayna xabdikal Maxeet mu ne yow sunu borom yow mi nga xam ne yaa moom réew yi ci àdduna bi yëpp yaay borom yaa ko moom te it yaa peeg mbir yëpp yow mi nga xam ne yaa ko peeg ci sa doole ak sa kattan ñoo ngi ñaan nga musal ñu ci sa jaam bi di Maxeet ndax sonal nañu te lëjal nañu loolu nag di firndeel coono ak métit yu nga xam ne Maxeet doon na ko teg ci coono ak métit ak fitna yu rëy yoo xam ne daawul tàyyi benn yoon guddi ak bëccëg moom Maxeet ak ci soldaaram ñoo ngi dugg ci biir kër gi di lëjal taalibe yi ci noonu nag bi sëriñ bi nekkee foofu ci Ceyeen Jolof ñu nekk fa seen nekkin woowa ba mu mat ab diir sëriñ bi daal dina sanculu beneen kër goo xam ne wax nañ ne mat na kilomètre digganteem ak kër gu mag gi nga xam ne fa la sëriñ bi nekkoon fa la dëkkoon ak taalibe yi mooy Daaru Raxmaan diggante boobu sëriñ bi sancaat na fa beneen kër boo xam ne mat na kilomètre am na ñu ne sax manqué na tuutee ko teree manqué kilomètre sëriñ bi kër googu bi nga ko sancee mu tuddee ko Daaru Xuddoos li waral sëriñ bi nag sanc kër googu mooy fi nga xam ne mooy Daaru Raxmaan mooy kër gu njëkk ga nit ña dañ faa bari woon lool taalibe yi dañ doon ñëw waxtu wu nekk ba kër gi xat lool ba sëñ bi amatul temps boo xam ne dina ci mën a jaamu yàlla ni mu ko bëggee te sëñ bi dafa soxla waxtu wu nekk muy wétal boromam loolu nag taxoon na mu sañ ci geneen kër gi nga xam ne mu ngi ko tuddee Daaru Xuddoos ci noonu nag sëñ bi daal di dem ci kër googu daal di fay nekk waxoon nañ ne kenn ci mag ñi nettali na ne am nañu néew ñu ko fa daan fekk ci mag ñi waaye nag du ñëpp waaye teewul noonu la fa sëñ bi nekkee ab diir nekkinam foofa ci Ceyeen Jolof Ceyeen Jolof nag sëñ bi nekk na fa ci natt yooyu muy muñ natt yi di liggéeyal boromam di jaamu yàlla di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jaamu boromam di liggéeyal boromam ci anam boobu ci liggéeyam boobu ba mu mat ab diir wax nañ ne nag sëriñ bi def na fa diirub ñetti at am na ñu ne du ñetti at ñaari at la yu tegal yoo xam ne li ko teree mat ñetti at bariwul waaye li ci mën a am sëriñ bi diggante ñaari at yu xaaj wala ñetti at weesu ko foofu ci Ceyeen Jolof noonu la fa sëriñ bi nekkee ci Ceyeen Jolof ak taalibe yi ci ñaari kër yooyu nga xam ne sëriñ bi sanc na ko foofa muy kër gi ñuy woowee Daaru Raxmaan ak kër gi ñuy woowee Daaru Xuddoos te kër gi ñuy woowee Daaru Xuddoos di kër gu mujj gi nga xam ne fa la sëriñ bi dëkk te lenn ci taalibe yi ñoo fa nekk waaye du lu ëpp ndax li ci ëpp moom ak mbooloo mu takk mi yëpp mu nga ci kër ga ñuy wax Daaru Raxmaan foofu nag tubaab yi amoon nañu jaaxle lool nag ndax li ñu doon bañ yëpp ak di ko ragal dafa mel ni jamono bu nekk rek day yokk ndax mbooloo mi kenn mënul leen a téye maanaam wilaay ak sëriñ bi ak màggaayam digganteem ak boroomam leer yi nga xam ne moo ne ci guum goo xam ne muy xëcc xol nit ñi ñëw ci sëriñ bi leer yooyu tubaab bi mënuñ koo gis te it mënuñ faa àgg tax na dañuy téye nit ñi ba sonn waaye nit ñi kenn mënul leen téye nga rey leen sax moo leen di gënal nga dox seen diggante ak sëriñ bi loolu nag taxoon na Maxeet moomu daal di mujjee nekk ku soof koo xam ne daal dafa mel ni ko échec ndax dafa lajj lool ci mission bi nga xam ne engagé woon na ko ci kilifaam googu nga xam ne mooy Buuna Njaay mi nga xam ne moo nekkoon kilifa ak Jolof te tubaab bi santoon ko mu sonal sëriñ bi limité nit ñi ñëw ci sëriñ bi boo gisee nag tubaab bi sonn lool ci di limité sëriñ bi di ko limité mbooloo mi nga xam ne ñoo ñëw ci moom ndax tubaab bi liñ gënoon a ragal te gënoon koo bañ te jàpp ne loolu mooy seul problème bi dox seen diggante ak sëriñ Tuubaa te loolu rek moo leen mën a dimbale ba ñu mucc ci sëriñ Tuubaa mooy ñu fexe sëriñ bi bañ di am mbooloo mu bari muy ñëw ci moom ndax gis nañ ne fitnaal ak musiba ak coono ak naqar ak yi nga xam ne yëpp teg nañ ko ci yoonu géej gi fa nga xam ne mooy fañ ko jaarale yëpp ba ni mu àggee Gabon ba ni mu ñibbisee
mbugal yooyu ak fitna yooyu nga xam ne teg nañ ko sëriñ bi lenn rek la ñuy ragal mooy sëriñ bi saa boo xam ne jekku na leen dana fayu ci seen kaw te jekku gi ñoom ñoo ngi jàpp ne mënta am mukk loolu sëriñ bi dafa am mbooloo mu doy moo xam ne ñoom lay mën a former ngir mën dal ci kaw sëriñ kaw tubaab bi donte ne rek tubaab bi mën nañoo xam ne loolu mën naa bañ a am ndax sëriñ bi niruwu leen ku mel noonu waaye nag ragal ak itam seen xel mu rëy ak seen i calcul ci wàllu àdduna moo leen yóbbu ci loolu ba tax na jamono bu nekk rek dañuy bëgg a téye sëñ bi ci bërëb di limiter mbooloo mi ñëw ci moom waaye loolu mënuñ ko réussir ndax nit ñi leer gi ne ci sëriñ bi di leen di xëcc ci seen xol ñu ñëw ci sëriñ bi loolu tubaab mënu ci dara taxoon na nag tubaab yi sonnoon lool. wax nañ ne tubaab bi nga xamee ne sonn nañ nag kilifa ya fa nekkoon ci commandant yi dañoo dajaloon def benn réunion seen biir réunion privée boo xam ne dañoo waxtaan seen biir ngir pexe moo xam ne comme léegi lajj nañ ci Ceyeen Jolof googu ndax ñoo ngi dégg ne jamono bu nekk nit ñi dañuy gën a yokk mbooloo mi di gën a bari sëriñ si daal di def ñaari xaaj comme ni mu amee woon ba sëñ bi dem ci géej gi benn xaaj bi dañoo bëgg sëriñ bi lool yéene ko jàmm te itam jamono bu nekk ñuy jógee fa ñu nekk di ñëw di seet sëñ bi di saafawante ak moom doqalante ak jëflante gu rafet dox seen diggante ak sëriñ bi beneen xaaj bi nag di ay sëriñ yoo xam ne dañoo añaan lool kañaan dox seen diggante ak sëriñ bi bëgguñu ko tey yéenewuñ ko lu baax ba tax na fu ñu gisee musiba wala pexe bu jëm ci moom rek dañ cay kontaan te sawar ca lool loolu nag taxoon na sëriñ bi ñaari xaaj yooyu ñoo doon nekk ñi nga xam ne ñooy sëriñ yi nekkoon ci réew mi te ñaari xaaj yooyu nii lañ doon doxalee ak sëriñ bi ci noonu itam nitu àdduna yi nga xam ne ñooy chef de canton yi nga xam ne ñoo nekkoon nit yi nga xam ne ñooy buur yeeg ñu tubaab bi daan fal ñu daan nekk ay maire ci jamono yooyu ñoom ñëpp dañoo defoon itam ñaari xaaj ñi ànd ak sëriñ bi ñi woon sëriñ bi ginnaaw noonu la mbir yi doxee woon tubaab bi nag noonu la ñu dajaloo def réunion boo xam ne ñoo ngi ko def ngir xool ban solution lañ mën a def ngir rek mën a daal lijjanti mbirum sëriñ bi ba nga xam ne dañ ko téye fu wóor foo xam ne na am koo xam ne dina ko mën a téye ba limité mbooloo mi ñëw ci moom ba nga xam ne nañu mën a saytu mbirum sëriñ bi ci noonu la ñenn ci tubaab bi daal di waxtaan daal di ne léegi nañu xool benn jëmm coo xam ne jàpp nañ ni mooy jëmm ji nga xam ne moo ñu mën a dimbale ci sëriñ bi maanaam profil boo xam ne daal bu ñu ko gisee mooy ki nga xam ne moo ñuy mën a dimbale ci sëriñ bi comme tubaab bi yàlla def na seen xel dafa rëy ci wàllum àdduna ci noonu la ñu ne nañu xool benn commandant cercle boo xam ne dañ koy fal mu nekk koo xam ne dafa ñàkk teggin wala ci réew ñàkk kersa yor xam-xam bu bari nag nekkit koo xam ne day am xam-xamu làbbe xam-xamu nasaraan maanaam xam-xam yi làbbe yi am ci xam-xamu baatin moom daf koy am nga xam ne day mën a natt sëriñ bi ci biir ak ci biti xool ay mbiram yépp xam fu wilaayaam ak darajaam toll ci digganteem ak boromam xam itam naka lay observer sëñ bi guddi ak bëccëg di xam ñii ñëw ci moom ba man di bind lépp di ko yónnee kilifa yi ñi am information temps réel maanaam information bu wóor bu fiable ci sëriñ bi jamono bu nekk rek yëngu-yëngu bu mu def ñu mën koo xam ndax loolu moo ñu mën a dimbale su ko defee sëriñ bi du am mbooloo mu takk moo xam ne dina mën a ñëw ci moom ba muy mën a former li nga xam ne mooy arme nga xam ne balaa arme boobu di taxaw booy sëñ bi di leen former ñun dinañ ko yëg man koo noot fitnaal ko ba loolu muy pexe du mën a sotti nga xam ne daal xalaat boobu la tubaab bi amoon ñuy wane nag réere gu rëy gu ñu réere sëriñ bi ndax foofu ñuy xool sëñ bi yépp sëñ bi nekkul foofu waaye ci noonu nag bi tubaab bi dëppoo ci profil boobu ñu nag xool jëmm joo xam ne moom lañ jàpp ne loolu ñu xalaat yépp moom mën na ko te jëmm jooju moo ngi tuddoon Tiwino moomu moom lañ faloon commandant cercle foofu ca Diourbel li taxoon nag ñu tàmm woon Diourbel mooy dañu ne nañu xool fenn foo xam ne day nekk ci digg réew mi foo xam ne boo fa sëriñ bi nekkee information yi day mën a ñëw normal kilifa yëpp di ko am nga xam ne daraay sëriñ bi du ñu ump loolu taxoon ñu tàmm woon ci Diourbel ci noonu nag la ñu falee Tiwino mu nekk commandant ca Diourbel ñu waajal ko wàccaay bu jekk ci noonu nag la ñu waajalee sëñ bi ngir mu jógee ci lañ Jolof ñu yóbbu ko fa nga xam ne mooy Diourbel ndax comme ci lañ Jolof lañ fa bëggoon mënuñu ko am léegi bu ñu ko yóbboo Diourbel moom amaana li ñu bëgg dinañ ko am waaye Diourbel googu nag laata sëriñ bi dafa dem suñu borom taala ko taala ci jege gu ko sëriñ bi jege ak itam neexoo gu suñu borom neexoo ak ku tedd ki Cheikhul Khadim moom suñu borom ci la xamalee sëriñ bi ne ko nag weewu nga waaj ndax gars yi ñoo ngi lay waaj a yóbbu fu ñuy wax Diourbel googu di njaarim googu ñoom nag bu ñu xamoon duñ la fa yóbbu ndax foofu nag fa la say mbir nag di tàmbalee nag di baax ba faw nag di yokk ba faw foofu daal saa boo fa demee na nga xam ne nag benn coono benn métit dootuñ la ko mën a tegati foofu la say mbir nag di jege ba faw
ñoom ñooñu nag ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy nasaraani ñoom seeni mbir nag fi lay doxee yàqu ba faw ñoom daal du ñuy gën a dem rek ñuy gën a dellu ginnaaw ci réew mi dinañ dem ba dootuñ fi deseeti dara dañuy jeexal takk ci réew mi yow nag looy gën a dem say mbir di gën a yokk di gën a màgg ba daj kàpp réew mi kon loolu moom faye naa la ko ci yoon wi nga xam ne yaa ngi koy jug di jëm fa nga xam ne mooy njaareem loolu nag nekk mbég mu rëy moo xam ne sunu borom tabaaraka wa taala bégal na ko sëriñ bi jamono bi nga xam ne tubaab yaa ngi nas pexe ñoom itam ngir yóbbu sëriñ bi njaareem ndax defe ne bu ñu ko fa yóbboo nag jeex na ay mbiram sànku na ba faw loolu nag ci la sëriñ bi bindee bayit yi sëriñ bi nag daal di jël xalimbaam daal di bind ñaari bayit def ko seere ci li ko sunu borom xamal ci xew-xew boobu nar a xew ca njaareem te bayit yi moo nekk nii raamoo masiri ila jurbel la daa lasasin law xaayanu sirrama fi sirri ma raamoo asayru mawtun ala man naasaxoo wa asan wa innahu liya ibxaaun wa ikraamoo sëriñ bi moo ngi wax ci bayit yi ne ñoo ngi sàkku sama dem ca njaareem ci at mi ñuy wax lasasin muy atum junne ak ñetti téeméer ak fanweer waaye day sàkk gi ñuy sàkk sama dem njaareem day am na secret bu ci nekk boo xam ne ump na leen ñoom te buñ ko xamoon duñ xalaat mukk di ma yóbbu njaareem ndax nag sama dem njaareem mooy sama yokkute ba faw may wéy di bari ci réew mi ba daj réew mi kàpp ba daj àdduna kàpp waaye ñoom day mooy seen toroxtaande ba faw ñuy wéy di génn réew mi ba jeex ci réew mi kàpp ba lu ñu amati benn njariñ bayit yooyu nag nekkoon luy firndeel ne sëriñ bi xamoon na ne dañu ko yóbbu njaareem te itam xamoon na bu demee njaareem lan la fay fekk ndax wax na ci li ko sunu borom xamal ak itam li nga xam ne mooy pexe yi ñu pexe ak résultat yi nga xam ne moo war a am ca mbir ma ci noonu nag la sëriñ bi waajee ginnaaw boo xamee ne jox nañ ko ndigal ngir mu jógee fa nga xam ne mooy Ceyeen Jolof ba mu fa defee ab diir nag sëriñ bi daal di fay jógee ngir dem fa nga xam ne mooy njaareem noonu la sëriñ bi daal di waajee ba jekk préparé wu ña nga xam ne ñoom lay àndal ngir war a dem fa nga xam ne nag mooy njaareem fas yéene faa dëkk sëriñ bi moo ngi départ samedi ci fajar tombeek fukki fan ak ñeent ci weeru muharram ci atum 1330 ci gàddaay gi maanaam atum junne ak ñetti téeméer ak fanweer ci gàddaay gi loolu itam moo ngi nekkoon samedi itam fukki fan ak juróom ci weeru janvier ci atum 1912 ci la sëriñ bi fajaroo foofu nga xam ne mooy Ceyeen Jolof ngir war a dem fa nga xam ne mooy njaareem sëriñ bi nag wax nañ ne dafa njëlu dafa fajaru teel sax nga xam ne boobu julleeguñu sax fajar la génnee ci kër googu wàccaay wu jekk am ñenn ñu mu àndal ngir mën a dem fa nga xam ne mooy njaareem ci noonu nag bi nga xamee ne sëriñ bi dox na ba sori tombeek waxtu fajar jot ci yoon bi la jullee fajar bu nee ba ci àll bi ci yoon bi tombeek waxtu fajar jot mu daal di julli fajar li taxoon sëriñ bi nag fajaru xaarul waxtu fajar ca dëkk ba ngir jullee ko fa daf doon bañ mbooloo mu bari topp ko te tubaab yi dañoo sàkk woon ci moom buy ñëw bu mu ànd ak mbooloo ndax loolu la tubaab yi di bañ tey sëñ bi bëggu la indil benn mbooloo fitna taxoon nag ba muy dem mu fajaru ngir bu ko julli gi fekkee ci yoon bi mën faa jullee waaye teewul laataa julli fajar di jot wax nañ ne lu ëpp juróom fukki nit dab nañ sëriñ bi waaye nit ñi nga xam ne nag ñoom la sëriñ bi àndoon tànnoon ànd ak ñoom bokk na ci lenn ci ñoom ñoo xam ne mën nañ leen a ànd seen tur muy lu wér lu wóor loo xam ne lu leer la lu ñu gëstu ba mu wóor muy ñoo xam ne sëriñ bi àndoon na ak ñoom ba muy génn ngir jëm fa nga xam ne mooy njaareem bokkoon na ci mbooloo moomu ku ñuy wax sëriñ Mbàkke Buso ak sëriñ Maxtaar Bintaloo ak sëriñ Masamba Diop Sam ak sëriñ Mouhamadou Masamba Soxna ak ku ñuy wax sëriñ Abdoulahi Diop Léona ak ku ñuy wax sëriñ Moussa Diang Njaareem sëriñ Moussa Diang Njaareem moomu nekkoon na sax chef de village foofu ca Njaareem ñooñu di ñenn ñoo xam ne jukki nañ leen ci ñi àndoon ak sëriñ bi donte ne nag ñoom matoon nañ juróom fukk ak ñett ku ca xam ñeneen itam ñoo xam ne xam nga leen mën nga koo bind ci commentaire bi waaye ñii moom ñu wér la ñu wóor ne àndoon nañu ak sëriñ bi bi nga xamee nag sëriñ bi julli na fajar ba noppi daal di waar mbooloo mi ànd ak ñoom jubale aw yoonam di dox wax nañ ne nag bi sëriñ bi jógee ci Ceyeen Jolof di ñëw njaareem Buuna Alburi Njaay moom lañ ko boole doon moom Buuna Njaay moomu dafa ànd nag ay soldaar yu takku ñu gaw sëriñ bi ngir encercler ko wër ko mën koo taxaw ci yoon bi ngir sëñ bi bañ a jàdd fenn ndax fiñ ko jaarloo rek fa lay jaar ba mën a àgg njaareem ndax tubaab bi lañ ci jublu mooy dañuy bañ bu sëriñ bi libéré rek daal di daw dem yoonam te loolu wute na ak li nga xam ne mooy jikkoy sëriñ bi ndax tubaab bi umpale gu ñu umpale sëriñ bi moo tax ñu doxalee noonu waaye teewul sëriñ bi ànd ak ñoom
Bouna Ndiaye itam foo xamee ne sëriñ bi agsi na fa war a julli wala war a def mbir moo xam ne yittey boppam la dafay bàyyi sëriñ bi ànd ak moom ndax sëriñ bi doon ñëpp ñoo ko ñemee ku amoon respect la ndax ku respecté doomu aadama la te itam ku respecté woon boromam la ba taxoon benn ci mbindeefi rek ñemu la jàkkaarlu moom di doxaleeg moom nenn tubaab bi sax li ñu koy topp li ñu koy sonal bant bu gudd lañ ko doon laalee ndax nekkul woon koo xam ne da ngay ñëw rek àgg ci kawam ndax ku amoon respect ci boppam la te it ku amoon respect ci boromam la taxoon ne nag bi nga xamee ni soldaar Bouna Ndiaye yooyu ak taalibe bi sëriñ bi ànd nañ ñu wéyal seen yoon wax nañ nag bi ñu doxee ci fajar googu ba yoor ñu dox ba naaj wi tàng bi nga xamee ne nag toll nañ ci waxtu bëccëg sëriñ bi agsi na ci dëkk bu ñuy wax Beljeski nag moo ngi nekk ca Jolof sëriñ bi daal di wàcc ci taalibeem bi ñuy wax Jaaji Ndaw ndax Jaaji Ndaw moom waxoon nañ leen ko ci histoire bi ne moom kenn la ci taalibe sëriñ bi nga xam ne bi sëriñ bi nekkee ci Jolof dafa daan indi ay teraanga ci sëriñ bi te ñi nga xam ne ñooy soldaar yi maxeet yi daan ko wàññi waaye teewul mu dogu ci li mu dogu moom Jaaji Ndaw moomu moo ngi dëkkoon fu ñuy wax Beljeski ca Jolof bi fa sëriñ bi agsee nag daal di wàcc këram yendoog moom ganale ko comme ni ko sëriñ bi tàmmee di def fépp foo xam ne agsi na fa te am ku mu fa xam ci wëllëre wala mbokk wala taalibe du la romb faaw mu jàdd ci yow nemmeeku la bi fa sëriñ bi agsee daal di fay yendu Jaaji Ndaw daal di koy ganale ngan gu rëy Jaaji Ndaw moom nag koo xamul mooy bàyyu sëñ Yuusu Ndaw mi nga xam ne moo doon noddu ci jumaay Tuuba moom Jaaji Ndaw yi bi nga xamee ne ganale na sëñ bi ngan gu rëy googu ba tàkkusaan jot sëñ bi daal di julli tàkkusaan daal di fay gontoo ngir jëmale aw yoonam noonu la sëriñ bi continuer ak ñi mu àndal ba agsi ci dëkk bu ñuy wax Lumbel googu sorewul dara ak dëkk bi ñuy wax Beljeski nga xam ne fa la sëriñ bi jógee sëriñ bi bu mu fa jullee tàkkusaan doxee fa ba timis ci la agsee dëkk boobu nga xam ne mooy Lumbel bi sëriñ bi agsee Lumbel moo ngi dal ci kër taalibeem boo xam ne benn pël bu góor la bu ñu daan wax Fëri Kewe moomu dafa gëmoon sëriñ bi lool waaye nekkoon pël boo xam ne sëriñ bi daf ko ñaanaloon mu bari woon nag lool ak soow amoon barke lool sëriñ bi nag fa la daal di fanaan mu ganale sëñ bi ngan gu rëy moom itam comme ni ko ñëpp di defee sëriñ bi daal di fay fanaan bi mu xëyee ba julli fajar ba noppi sëriñ bi waxtu timis la fa agsi nag ba mu fa agsee dafa julli ba noppi def jaamu yàlla yam daan def ak ña mu àndal yaatal ngan gi lool nag mboolem ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom te nekkoon ay soldat nga xam ne ay noonam lañ sax sëriñ bi ngan gi day fexe mu yaatal ko maanaam moom ña mu àndal ci ay soldat ñoom ñoo ko def noonu waaye sëriñ bi defu leen noonu la muy defal njabootam loolu la leen di defal sëñ bi daal ku mu àndal rek da lay ji njëkk noonu la doxalee yoon wi ba bi nga xamee ne fanaan nañ foofu ca Lumbel ba julli fajar bi ñu jullee fajar ba noppi ba sëriñ bi waxtaan ba ñaanal leen daal di tàggatoo ñi nga xam ne ñooy waa Lumbel ak taalibeem boobu noonu la sëriñ bi woyalee aw yoonam continuer muy bisi dimanche ndax sëriñ bi samedi la jógee fa nga xam ne mooy Ceyeen Jolof ci yoon bi la fanaan ba xëyaat muy dimanche bi sëñ bi woyalee aw yoonam ak ñi mu àndal ba àgg fu ñuy wax Kàdd Bolooji bi sëriñ bi àggee Kàdd Bolooji muy waxtu bëccëg ndax dafa fajaroo fa nga xam ne mooy Lumbel topp yoon wi ba agsi ci Kàdd Bolooji boobu nag wax nañ ne moo nekkoon frontière Bawol ak Jolof nga xam ne léegi boo fa àggee rek day mel ni génn nga Jolof dugg nga Bawol wax nañ ne nag bañ fa àggee ca la sëñ bi tàggatoo al Buuna mi nga xam ne moo nekkoon buuru Jolof moom Buuna moomu ca la tàggatoo sëñ bi nag daal di wàññee ko ak soldaaram ndax léegi fekk si na koo xam ne maanaam kilifa la comme moom sëñ bi nag wax nañ ne ko fa fekk nga xam ne moo ko doon gàttandu muy kilifa ak Bawol ci jamono boobu moo ngi tuddoon Modou Sow moomu nag daal di gàttandu sëriñ bi fas yéene ànd ak moom ngir ñu jëm fa nga xam ne mooy njaareem ci noonu nag la sëriñ bi sàkkoo itam ci kilifa yi nga xam ne ñoo doon ànd ak moom ngir ñu jaar yoon wi nga xam ne dafa jëm yoonu Touba ndax sëriñ bi mën a jaar fa nga xam ne mooy Touba ndax dëkkam la bu mu sañcoon dëkkoon fa dafa la jógee woon itam dem fa nga xam ne mooy Ndar ngir ànd ak Cheikh Sidiya dem fa nga xam ne mooy Gànnaar te diggante boobu ak diir bu yàgg bopp sëñ bi gëj na Touba lool namm dëkk bi lool taxoon na xolam itam amul yéene lool ngir jaar ca dëkk ba ci noonu bi nga xamee ne ànd naak Modou Sow jógee fa nga xam ne mooy Kàdd Bolooji nga xam ne sëriñ bi fanaanu fa bi mu fa agsee dafa yendu ca Modou Sow moomu ak mbooloom ñu àndaloon mi nga xam ne ker sedd nañu topp yoon wi nag ngir jëm fa nga xam ne mooy njaareem wax nañ ne nag noonu la Modou Sow àndee ki soldaaram ñoom itam ni Buuna Njaay defoon rek Modou Sow def ko ñu ànd ak sëriñ bi
ngir jëm fa nga xam ne mooy njaareem ak mbooloom taalibe yi mu àndaloon. bi ñuy dem nag di dem ba sori lañu jub dëkk bi nga xam ne nag mooy Touba mooy dëkk bi nga xam ne sëriñ bi gëjoon na fi lool te itam namoon na ko lool. ku bëgg a xam nag lan moo xewoon ci bi sëriñ bi agsee Touba ak ana yenn mbir ñoo ci feeñ ak fan la sëriñ bi jaar ba àgg njaareem. lim bi nga xam ne ñoom la sëriñ bi àndaloon te nga xam ne ñu wóor la ñoo xam ne lim nañ leen te sëriñ bi àndoon ak ñoom ba mu jógee Jolof jëm fa nga xam ne mooy njaareem muy juróom-ñett nit. ñu amoon ci kenn koo xam ne dañoo fàttewoon turam mooy sëriñ Mor Roqee Bousso. ci noonu itam bi épisode bi jeex dañoo wax ne fii lañ yemale épisode 3 bi kon ñu jox leen di daje épisode 4 loolu njuumte la ba tey ndax fi mu toll nii ñoo ngi ci épisode 23 kon épisode 24 la ñu war a andi waaye loolu mbir la yoo xam ne rek mënoon nañ ko sax bañ a leeral waaye dañu bëgg rek liggéey bi gën a jaar yoon kon ñu fas yéene àggale fi ñu yemoon ci épisode 23 bi. fi ñu yemoon nag mooy bi nga xamee ne ku tedd ki Cheikhul Khadim agsi na foofu di kàddu buloo ji ba tàqalikoo ki nga xam ne mooy Buuna Arbuli mi nga xam ne moom la tubaab bi yebaloon ngir mu ànd ak sëriñ bi ak ci soldaaram. ci noonu nag la ñuy wax la sëriñ bi dajee ku ñuy wax Modou Sow moom moo mujj ànd ak sëriñ bi ndax moom it moo nekk kilifa ca Bawol maanaam ni nga xamee ne noonu la Buuna nekkee kilifa Jolof moom noonu la nekkee kilifa Bawol. moom Modou Sow moomu moo ngi dëkkoon Ndula jamono yooyu moom moo nekkoon kilifa ak Bawol moo ngi ànd ak ñi nga xam ne ñooy ay soldaaram. ci noonu nag bi ñu ñëwee daal di gàttandu sëriñ bi ànd ak moom kàddu buloo ji googu fa la ñu yendu bu ñu jullee tàkkusaan ñu gontoo fa nag ngir woyal seen yoon ngir jëm fa nga xam ne mooy njaareem. wax nañ ne nag bi nga xamee ne ñëw nañ ba jub fi nga xam ne mooy Touba nga xam ne seenaguñu dëkk ba waaye xam nañ ne fi mu ne li ñu teree àgg Touba bareetul sëriñ bi dafa jékki-jékki rek daal di tudd yàlla gu foor daal di wax laa ilaha illallah. bi sëriñ bi waxee laa ilaha illallah mbooloo mi ñu ci bëri daal di jaaxle ñenn ñi daal di tiit ndax xamuñu lu xew jàpp ne rek am na lu xew ndax sëriñ bi moom dara ump ko te itam lu mu wax rek am na lu muy signifié ba taxoon loolu indil na leen jaaxle. noonu sëriñ bi daal di bu mu tuddee yàlla daal di taxaw ab diir daal di wax sëriñ Mbàkke Bousso ne ko Mbàkke Bousso mu ne ko Mbàkke mu ne ko ndax dégg nga li sa borom wax. sëriñ Mbàkke Bousso ne ko man day Mbàkke dégguma li sama borom wax. mu ne ko sama borom day damaa amoon yéene lool man jaar fi nga xam ne mooy Touba ndax namm naa ko lool te gëj naa ko gis ma amoon kontaan lool nag ngir moo fi jaaree ñu mën fee defub diir mën a saytu dëkk bi xoolaat dëkk bi waaye daal sama borom daf maa xamal ne ma bu sama bët tege mukk ci Touba garab yi Touba yi sax bu ci sama bët tege maanaam bu ma jaar Touba naa teggi Touba suñu borom daal loolu xamal na ma ko loolu nag nekk it mbir mu yéeme. foofu bi sëriñ bi waxee loolu ñoom ñëpp ñu daal di yéemu daal di jaaxle lool ndax foogoon nañ ne ñoom dinañ jaar Touba waaye sëriñ bi sunu borom daf ko digal na ko bu sa bët tegee sax ci garabu Touba yi noonu nag la sëriñ bi tuddee yàlla. sëriñ Amsatu Jaxate nettali na ne sëriñ bi xew-xew boobu amee dafa daal di jël kaalam daal di koy taf muur ci ay bëtam nga xam ne bëggu sax gis luy niroog Touba ndax ndigal li ko sunu borom jox. foofu itam fa la sëriñ bi daal di teggee wax ki nga xam ne mooy sëriñ Mbàkke Bousso ne ko jiitul. te bu ñu jaar biir Touba nañ wëri Touba jaar ko ci penku bi bu ñu wëree Touba jaaree ko ci penku bi ñëpp daal di topp ci ginnaaw sëriñ bi noonu lañ wëyeelee yoon wi nga xam ne biir Touba jaaruñu fa. sëñ Amsatu daan na nettali ne yoon woowu ñu jaaroon sax boo koy xayma day tolloog kër sëriñ ñaan yoon boobu lañ jaar nga xam ne noonu wi ñu jaaree kër sëriñ ñaan googu ba romb biir Touba nga xam ne dëgg-dëgg Touba romb nañ ko ba agsi ci gaar bu mag. sëriñ bi daal di dox tuuti ak ñi mu àndal nga xam ne diggante gaar bu mag ak xayra am na guy gu mag gu fa nekkoon guy googu nag fa la sëriñ bi daal di nekk comme weesu nañ Touba léegi nañu daal di wàcc nag ñu julli fi timis comme waxtu timis jot na noonu la ñu wàccee ñoom ñëpp mbooloo mi ñu daal di julli timis foofu bi ñu jullee timis ba noppi ñaan def ñu daan def rek noonu la sëriñ bi daal di waraatee ñu toppaat seenu yoon ngir jëm fa nga xam ne mooy ndaam. ci noonu nag sëriñ bi daal di wax sëriñ Mbàkke Bousso ne ko mën ngaa waajal sa kër nag ndax bu ma ñëwee fa nga xam ne mooy ndaam di daaru alimul xabir ci yow laay dal. noonu sëriñ Mbàkke Bousso am ci mbégte loolu noonu mi woylee seen yoon ba jub li nga xam ne mooy ndaam sunu borom tabaaraka wa taala daal di xamal sëriñ bi ne ko soo demee na nga dal ci sëriñ Abdourahmane Lo ñu daan ko wax sëriñ ndaam Abdourahmane Lo. ci noonu nag sëriñ bi daal di wax sëriñ Mbàkke Bousso ne ko man day sama borom wax na ma ne ma naa dal ci kër sëriñ ndaam Abdourahmane Lo kon nag yow bagage yi moom na nga koy yóbbu sa kër nga yor ko fa. moom sëriñ Mbàkke Bousso radiyallahu anhu daal na nettali ne
li taxoon sëriñ bi ne ko bagage yi na nga ko yóbbu sa kër nga yor ko mooy dafa jàpp ne rek xëy na dal gi nga xam ne sëñ bi waxoon na dina ko dal sama kër te mujjee dal kër sëñ Ndaam loolu mën na maa métti waaye man sëñ bi lu ko neex na ma te itam li ko boromam digal ci loolu rek laa ànd te sëñ bi dafa baax lool te laabir te yéwén te it lépp loo xam ne wax na la ko bëgg naa sàmmanteeg loolu. waaye moom nag day jëmm joo xam ne suñu borom moo koy conduite moo koy jaarale fépp foo xam ne fa lay jaar ndax dafa nekk ci liggéeyal yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax moom day yem ak nit ñi comme ni nit ñi mel nga xam ne ñoom seen coobare la ñuy demee waaye moom coobare yàlla lay demee ci lépp. ndax moo ngi noonu amoon yéene jaar Touba te sunu borom tabaaraka wa taala tere ko ba mujjul jaar Touba nga xam ne mbeddi Touba yi sax sëñ bi tegu ko bët loolu nag di firndeel sëriñ bi natt yi diis yi ak tolluwaay bi nga xam ne toll na ko digganteem ak boromam. ci noonu bi nga xamee ne wéyal nañ seen yoon ba agsi fi nga xam ne mooy ndaam daaru alimul xabir bi nga xamee ne agsi nañ fa sëriñ bi daal di wàcc daal di dal ci kër ki nga xam ne mooy sëriñ Abdourahmane Lo di sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo ki nga xam ne nag moom mooy sëriñ Mbacke Bousso daal di jël bagage sëriñ bi moom yóbbu ko këram comme ni ko sëriñ bi digalee. sëriñ bi nag bi mu dalee ci kër sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo sëriñ Ndaam daal di koy teertu nganale ko sëriñ bi des foofa fanaan fa ab bis. wax nañ ne itam foofu am na benn taalibe bu baax bu fa ñëwoon fekk fa sëriñ bi ku gëmoon sëriñ bi ñu daan ko woowee maa jox sogg boobu dafa waajoon yoonu Jolof ngir ziar ci sëñ bi waaye bi mu demee dafa fekk ñu ne ko sëriñ bi jógee na fi nekkatu fi ci noonu nag la toppee yoonu sëriñ bi ba dégg sëriñ bi fa nga xam ne mooy ndaam mu daal di fay ñëw. wax nañ ne maa jox sogg moom bi mu ñëwee ndaam fekk ci fa sëñ bi dafa indi ñetti giléem def ci ay àddiya jox ko sëriñ bi te ñetti giléem bu ci nekk benn giléem bi moo ngi sëfoon pepp mu bari beneen giléem bi daal di sëfoon li nga xam ne mooy ceeb bu bari beneen giléem bi mu def fa la nga xam ne mooy suukar ak warga bu bari ñu daal di ko jox sëriñ bi nga xam ne noonu ci guddi gi rek la ñu wàccee bagage yi di ko dugal ci biir kër gi di jaar ci néeg sëriñ bi di yóbbu bagage yi ci wanagu sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo noonu la ñu wàccee bagage yi taalibe boobu it noonu la ñëwee ziar sëñ bi wax nañ ne kooku dafa mujjee nekk sax taalibe sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo ndax sëriñ bi ci mbaaxam daf ko booleeg sëriñ Ndaam mu daal di féetee ci sëriñ Ndaam. ci noonu nag bi nga xamee ne sëriñ bi mooy foofa ca Ndaam nekk fa bis boobu nga xam ne fanaan na ko fa am na benn nettali boo xam ne biñ koy nettali fekk na sëriñ baa nga njaarim yàgg lool ginnaaw boo xamee ne sëriñ bi jógee na Ndaam ku ñuy wax sëriñ Abdou Dieng Balla Faali di doomu Cheikh boo xam ne baayam ci Cheikh ci mag ñi la bokkoon muy sëriñ Balla Faali nee na jamono yi nga xam ne sëriñ bi moo ngi Ndaam daara alimul xabir ci sëriñ Abdourahmane guddi googu mu fa nekk fanaan dafa am benn leket boo xam ne sëriñ baa nga ko yoroon leket gi defoon ñam bu ñuy xewloo sëriñ bi daal di koy jël daal di koy leewu ci loxoom jox ko ki nga xam ne mooy sëriñ Ndaam ne ko barkeeloo ko sëriñ Ndaam nag daal di fonk leket gi lool ba laalu ca dara sax noonu ko sëriñ bi joxee noonu la ko jëlee daal di koy denc ndax barkeelu la. ci noonu itam bi nga xamee ne dox nañ diir bu yàgg ba sëriñ bi jógee foofu ba dem fa nga xam ne mooy njaarim nekk fa lu yàgg am na benn xew-xew boo xam ne xew na ci diggante soxna Faati Ja di doomu sëriñ bi di tutànk sëriñ bi ak ki nga xam ne mooy sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo ndax moom sëriñ Balla Faali di bàyyi ki nga xam ne mooy nettali histoire bi nee na sëriñ Ndaam dafa joxoon ay yéreem ki nga xam ne mooy sëriñ Balla Faali ne ko damaa bëggoon nga joxal ma ko soxna Faati Ja ngir mu fóotal ma ko waaye ba muy wax soxna Faat Jaxate la doon wax waaye ki nga xam ne nag moom mooy sëriñ Balla Faali moom dafa daal di foog ne sëriñ soxna Faati Ja la ko wax te soxna Faati Ja moom mooy doomu sëriñ Touba ci noonu nag la jëlee yére yi daal di koy jox soxna Faati Ja bi mu joxee soxna Faati soxna si ci njàmbaaram ak mbaaxam ak wayefam dafa daal di jël yére yi fóot ko fóot mu set ba noppi daal di jël fóotit mi daal di koy naan ndax barkeeloo ko mu nekkoon lu yéeme ndax sëriñ Ndaam dafa nekkoon ku sell sëriñam la woon te ku sell la woon te itam dafa nekkoon koo xam ne danaan jàngale alxuraan moom soxna si ci bëgg lu baaxam ak nekk bi mu nekk doomu sëriñ Touba dafa daal di jël fóotit mi daal di koy naan bi nga xamee ne xew-xew boobu am na nag bi sëriñ Balla Faali delloo daal di koy wax sëriñ Ndaam ne ko nettali ko mbir mi sëriñ Ndaam ne ko kon day tooñ nga ma ndax man soxna Faat Jaxate laa la waxoon nga dem juum dem jox ko soxna Faat Ja ah man day doomu sëriñ Touba gi naan sama ñaq de loolu métti na ma lool ne ko waaye xam naa ni may def dafa daal di jël leket googu nga xam ne moom la ko sëriñ bi joxoon jamono bi nga xam ne sëriñ baa nga ca Ndaam te diir bi mu koy net bi loolu xewee yàgg na te leket googu bi ko sëriñ bi joxee ak bi sëriñ bi nekk njaareem ba xew-xew boobu di am yàgg na lool
waaye wax nañ ne ñam wa na ko sëriñ bi joxee dara yàquwu ci loolu itam di kemtaan gu yéeme mu ne ko leket gii day sëriñ Tuubaa baayam moo ma ko joxoon ngir ma barkeeloo ko te ba ma ko joxee léegi laalu ma ko léegi joxal ma ko ngir mu fayee ko ñaq wi nga xam ne naan gi nga xam ne soxna si naan na ko fët itam bi mu ko joxee nag soxna si itam daal di yéemu ci lool moom it daal di ubbi valisam ubbi ay gaalam génnee ca sër boo xam ne sër bu cher la woon ci jamono boobu ñu koy wax sërub Tamba Sembe nga xam ne daanaka mën nga ko tuddee jasneer ci jamono bi daal di koy jox sëñ Balla Fall ne ko joxal ma ko sëñ Daam ne ko bii itam sër bi itam sëñ bee ma ko joxoon te ba ma ko joxee léegi laalu ma ci dara ngir delloowaat ko yiw wi nga xam ne moom la sëriñ bi bëggoon a fànq ci li nga xam ne moom la naanoon ñaqam wi ndax itam tiis woowu daal la doon jéem a fànq ndax amuk taalibe ak mu mbaax waaye soxna si ci njàmbaaram ak mbaaxam ak wayafam moom it noonu la daal di doxale kon loolu ñu mën caa jàngee soxna Faty Dia nu mu jàmbaare woon ak nu mu bëggee lu baax ak itam nu mu nuroo waajuram sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul loolu sax mën nañ ne bokk ci histoire bi waaye exception la boo xam ne dañ koy def rek ngir mën a royloo soxna yu baax yooyu. ci noonu nag bi nga xamee ne sëriñ ba fanaan noonu foofu ca Ndaam bi mu xëyee nag fajar ba julli fajar ba noppi daal di tàggatoo waa dëkk ba comme na mu ko daan defee daal di ñaanlante ñoom waar leen yedd leen waxtaan ak ñoom tàggatoo ak sëriñ Ndaam ànd ak ñenn ca mag ñi nga xam ne ñoom la àndaloon. ci noonu nag la wéyalee aw yoonam ànd ak Modou Sow mi nga xam ne itam moo nekkoon buuru Bawol ci jamono boobu te moom Modou Sow boobu mu ngi ànd ak ci soldaaram waaye teewul ñoom itam fépp sëriñ bi jaar dañ koy jox war ma ba mat sëkk sëñ bi dañ di dalal fu baax ñu nekk fa bu ñu leen fa dalalee sëñ bi dañuy jox sëñ bi li nga xam ne mooy aafiya ak jàmm sëñ bi nekk ci ay yiteem ba noppi ñu àndaat ak moom jekk wéyal seenu yoon te loolu itam day wane sëriñ bi cër bu mu mel ci sunu borom ndax noo mel ci sunu borom noonu la nit ñi di mel ci yow moo tax itam nitu àdduna yooyu fu ñu ànd ak sëriñ bi rek dañuy jox sëriñ bi woor ma ndax jikko yu baax ak mbaax gi gine ci moom waxul sax wàllu baatin bi waaye saa yi si rek da ngay gis jëflante bu rafet ak dëggu ak jub ak sell gi ne ci sëriñ bi nga xam ne da ngay xam ne nitu kese ngi nii koo xam ne dara caaxaan ak woor nekkul ci moom lim la wax rek moom la gëm te loolu lay def loolu di firndeel melokaanu sëriñ bi. bi sëriñ bi xëyee foofu nag fajar googu ba julli fajar ba tàggatoo ak ñoom daal di wéyal aw yoonam jógee foofu nga xam ne mooy Ndaam Daaru Alimul Xabiir jëmali fi nga xam ne nag mooy Njaareem bi ñu demee nag ba sori daal di jot dëkk bu ñuy wax Ndula nag mënoo jaar Njaareem te doo fa mënoo dem Njaareem te doo fa jaar te Ndula googu itam fa la Modou Sow mi nga xam ne mooy buuru Bawol daal di dëkkoon maanaam fa la këram nekk fa la dëkk donte ne sax moom fa mu jëlee sëriñ bi sori na lool ndax dañ ko boole ngir mu dem gàttandu ji sëriñ bi andi ko ci loxoy Buuna Njaay waaye moom Ndula googu ñu jot nag fa la Modou Sow dëkk wax nañ ne bañ fa àggee Modou Sow dafa daal di waxtaan ak sëriñ bi ne ko nag dama lay ñaan sama dëkk bi nga ñëw fi nga jaar sama kër nga yendoog man ñu nganale la comme ni ko ñëpp di defee bu ñu fa yendoo ba ngoon nag nga ñaanal waa dëkk bi su ko defee itam ñu wéyal sunu yoon nag mën a dem Njaareem moom mi nga xam ne moom la tubaab bi boole woon ak sëriñ bi ngir mu andi sëriñ bi moom mooy sàkk loolu ci sëriñ bi ndax melokaanu sëriñ bi ak mbaaxam moom Modou Sow nag sëriñ bi daal di koy nangul loolu nga xam ne bi ñu doxee ba naaj bi tàng ñu fajaroo fa nga xam ne mooy Ndaam ba ak si Ndula ci bëccëg gi fa lañ daal di yendu julli tisbaar ba julli tàkkusaan Modou Sow daal di ngane la sëñ bi daal di koy ñaanal comme ni nga ko sàkkoo noonu nag lañ jógee Ndula daal di jëmali fi nga xam ne nag mooy Njaareem ñu gontoo fi nga xam ne mooy Ndula ngir jëm fa nga xam ne mooy Njaareem di Jurbel ci noonu nag la sëriñ bi ànd ak mbooloo moom mu doon àndal ñu wéyal seenu yoon di dox ba agsi fi nga xam ne mooy Njaareem bi nga xam ne ñooy dugg ci dëkk ba nag nga xam ne dugg nañ ci buntu Njaareem mooy buntu Jurbel ci entrée bi fekk nañ fa ay kilifa ñu doon gàttandu sëriñ bi bokkoon na ci kilifa yi commandant bi nga xam ne mooy Tiwino te moom lañ sampoon commandant cercle foofu ca Jurbel ak ki nga xam ne mooy commissaire Boursac commissaire bi nga xam ne moo fa nekkoon te ñu daan ko woowee Boursac bokk na ci benn brigadier bu ñuy wax lii ñoom ñett ñooñu ñenn lañ ci kilifa àdduna yi taxawoon doon gàttandu sëriñ bi foofa ca Njaareem wax nañ ne itam am na lenn ci sëriñ si ñoo xam ne ñoom it ñëwoon nañ ngir gàttandu sëriñ bi te ñi ci gënoon a fës mooy sëriñ yi nga xam ne ñoo sant Kànji ak lenn ci sëriñ yi dëkkoon Njaareem ñoom it ñëwoon nañ ci délégation bi doon gàttandu sëriñ bi foofu ca Njaareem sëriñ bi nag moo ngi agsi Njaareem bisub altine nekkoon fukki fan ak juróom benn ci weeru gàmm ci weeru muharram mu dëppoog 1330 maanaam junne ak ñett téeméer ak fanweer ci atum hijriya maanaam atum wolof mi atum jullit yi nekkoon itam fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru janvier ci atum 1912
maanaam 17 janvier 1912 mu tombeek nag bisub altine bi nga xamee ne nag sëriñ bi agsi na ñu daal di koy gàttandu daal di saafanteeg moom saafanteeg mbooloo mi sëriñ bi nag ànd ak ki nga xam ne nag mooy kilifa njaareem ca jamono boobu nekkoon commandant cercle bi nga xam ne moo nekkoon Tiwino noonu la sëriñ bi nag ànd ak Tiwino ngir Tiwino war ko yóbbu fi nga xam ne fa lay dal waaye commandant boobu nga xam ne mooy Tiwino ca xelam mu rëy ak kàccooram ak càncaay gi ne ci moom dafa indi sëriñ bi ci fi nga xam ne mooy seen bërëb bi nga xam ne ñoom fa la ñu dëkkee ñoom nasaraan yi daal di dugal sëriñ bi ci néeg boo xam ne néeg bu xat la wax nañ ne puxus la bu xat boo xam ne ab lal sa xaju fa bi fa dugalee sëriñ bi nag nga xam ne bagage yi ak lenn ci ñi àndoon ak sëriñ bi ñoom ci biti la ñuy toog duñ mën a dugg ci biir mu ne ko nag damaa bëgg nga xam ne li tax ma dugal la fii dafay wane ne maanaam nekkoo ci liberté te it dañ la ma laa dénk ngir ma surveiller la bàyyi la xel di saytu say mbir guddi ak bëccëg te na nga xam ne itam fii ñëwoo fi nekk ko liberté ko am liberté déedéet da nga fay ñëw ñu forcé koo xam ne ñun ñoo la fi andi ngir man laa saytu téye la ba benn fitna ak jafe-jafe bu ñuy ragal ci yow du am na ko itam na nga xam ne itam nekkoo fi koo xam ne da ngay am liberté ba mbooloo du jógee fu nekk di la fekk si comme foo nekk noonu lay mel ñoo ngi lay xamal ne fii nag moom mbooloo du la fekk mukk léegi nag yaay xool ñaata nit moo la doy nga bëgg ñu nekk ak yow ñaata nit nga soxla ñu nekk ak yow ñu daal di la koy may daal di la koy bindal ci këyit xam seeni tur léegi nit ñooñu nag boo xamee ne nekk nañu ak yow ba keneen ñëwee dollee ko fi koo xam ne bokk fi ñu daal di koy génne ngir liggéey bi gën a jaar yoon bi nga xamee ne wax na loolu sëriñ bi ba noppi sëriñ bi daal di koy tontu ci li mujjee wax ne ko bu dee fekkee loo xam ne yéen a ma koy may moom soxlawuma ko bu dee loo xam ne yéen a ma koy may man soxlawuma lenn lu ngeen may man lu jógee ci sama borom rek laay soxla waaye soxlawuma dara lu jógee ci yéen noonu nag Tiwino moom di commandant bi daal di koy tontu ne ko ahankay faw nag nga tudd ay tur wala nga wax lim boo xam ne moo lay arrangé ñu nekk ak yow ndax nag lu ko may kon kenn du nekk ak yow noonu Tiwino daal di forsanteeg sëriñ bi ci wax jooju bi nga xamee ne nag sëriñ bi nga koy tontu moom itam muy insister naan ko xoolal ñaata nga bëgg ci noonu sëriñ bi daal di noppi ba mu yàgg ne ko su dee day lu mënul ñàkk ba mënul ñàkk ñi nga xam ne ñoo may jàngal alxuraan ñoom rek laa soxla mooy ñiy jàng alxuraan te nekk ak man di ma jàngal alxuraan ñooñu rek maanaam di ma wàccal ay kaamil ñooñu laa soxla lim boobu ci noonu nag Tiwino daal di koy laaj ne ko lim boobu ñaata personne lañ sëñ bi ne ko ñooñu ñaar fukk ak juróom-ñett lañ maanaam 28 personnes lañ noonu nag Tiwino daal di commencé bind seen tur bi mu noppee ne ko sëriñ bi léegi dinaa la ci tegal ñaar dinaa la ci may ñaar tegal la ko ci muy fanweer noonu sëriñ bi daal di koy tontu ne ko su la soobee noonu nag sëriñ bi continuer ci li mu nekk ci jaamu yàllam ak wéetal boroomam ak muñ comme ni mu ko tàmm defee noonu nag la Tiwino doxalee mbir mi li ci jublu rek mooy dafa bëgg a teel a woon sëñ bi ne ko man maay kilifa gi man daal duma la bàyyi ci sa liberté nii ak nii laay doxalee yow moo tax sëriñ bi agsi rek mu teel koo indil li nga xam ne mooy fitna ci nekk waayam ak mbooloo mi nga xam ne ñooy ànd ak moom. ci noonu nag bi nga xam ne tubaab bi xaatim na loolu ci kayit bi moom commandant bi nga xam ne mooy Tiwino daf ko daal di jox ki nga xam ne mooy commissaire Boursac bi mu ko joxee commissaire Boursac daal di ciy def tamponam daal di koy signé jox ko ki nga xam ne mooy brigadier lii nag moom mooy xëy di ànd ak ñi nga xam ne ñooy ay soldats di saytu fi sëñ bi nekk ndax mbooloo mi kenn yokku ci ku mu fa fekk mu koo xam ne bokkul ci lim bi ñu bind ci kayit gi dalay daal di jàpp dóor la ba ngay bëgg a dee sonal la fitnaan la ngir génne la noonu nag la ko jàpp woon tey bu dóoree ñetti nit bu subaa bu ñëwee fukki nit la fi fekk nga xam ne day dem ba moom ak soldats yi muy àndal dañuy sonn sax ci dóor yi ñuy dóor nit ñi ak fitnaan ndax sëñ bi saa bu xëyee mbooloo mi dañuy gën a yokk di gën a bari loolu nag nekkoon lu yéeme jamono daal ba nga xam ne ñoom mbir mi commencé na leen dépassé ndax mbooloo mi day yokk day bari sëñ bi nag wax nañ ne daal na génn di doxantu ci biir njaareem su doxantoo ba agsi ci benn bërëb boo xam ne ab pàkk bu wéet la boo xam ne kenn dëkku fa donte ne pàkk la boo xam ne am na borom waaye kenn néew fa sëñ bi dafay toog mel ni ku am xemmem ci bërëb boobu bu fa toogee di wéetal boromam ab diir daal di ñibbiwaat delluwaat léeg-léeg day bàyyi ba waxtu guddi sëñ bi daal di doxantu nànk agsi ci bërëb boobu toog fa lu yàgg dellusiwaat léeg-léeg itam sëñ bi waxtu yor la fay ñëw wax nañ ne bi nga xamee ne commandant bi yëg na loolu dafa tere sëñ bi ne ko bërëb bi ñu dégg ñu ne fa ngay doxantu dafa dem ba fa demati bi mu ko teree sëriñ bi itam daal di fay bañ a demati daal di toog continuer ay yitteem comme ni mu ko daan defee bi nga xamee ne nag sëriñ bi moo ngi ci fuqus boobu mbooloo mi di bari di yokku bi nga xamee ne nit ñi yëg nañ ne sëriñ bi moo ngi njaareem fu ne nit di fa jógee ci réew mi di ñëw di fekk ci sëriñ bi
léeg-léeg nit dina ñëw sax nekk kilifa nga xam ne tubaab bi dañ ko sañ a gàntal loolu daal demoon na ba indi leen fitna ak jafe-jafe ju rëy waaye nag dóor ak mbugal ak fitna yi nga xam ne soldaar boobu di soldaar yi ànd ak brigadier lii di def ñi nga xam ne ñooy ñëw ci sëriñ bi dem na ba ëpp leen doole nga xam ne ñoom mënatuñoo dóor nga xam ne fukki nit dañuy taxaw lu mat ñetti soldaar taxaw ku nekk bëgg a dóor fukki nit loolu mënul nekk nga xam ne dañuy mujj di fippante ak ñoom di xëxante ak ñoom nga xam ne daal fitna gu rëy la mujj jural tubaab yi nga xam ne daal ñoom bàyyi woon sëñ bi seen liberté sax moo leen di gënal di ko téye foo xam ne fu xat la te nit ñi mënuñoo ñàkk ñëw ci moom. ci noonu itam mbooloo mi seen xaal ak seen mbëgg ci sëriñ bi ak xër ci sëriñ bi ak yaakaaru wóolu sëriñ bi dafay gën a yokk nit ñi di ñëw di jébbalu ñii di ñëw di wax sëriñ bi seen i aajo nga xam ne daal ku am jafe-jafe sa xel ci sëriñ bi rek lay dem. noonu mbooloo mi di bari wax nañ ne daan nañ fa jàng alxuraan lu bari di ko béral ci kaw daan nañ itam di kuréel xasida di ko jàng di ko béral ci kaw maanaam foo toog yaa ngi dégg kuy sikar ak kuy jàng xasida ak kuy jàng alxuraan lépp ñu koy béral ci kaw nga xam ne léegi amatuñ sax lu ñuy bàyyi xel ak lu ñuy seet ci tubaab yi loolu nag demoon na ba upp bopp tubaab bi ki nga xam ne nag mooy commandant boobu di Tiwino soxnaam sos nga xam ne moo dëkkoon ak moom te ñoom ñoo nekk ak sëriñ bi soxnaam si dafa dem ba mu jógee mbirum sëriñ bi dépassé ko nga xam ne njàng ak buru yi ak son yi nga xam ne mooy am ci biir kër gi neexatu ko mu daal di wax borom këram nag daal di koy sonal nag ne ko nag faw nag sëriñ bi nga jëlee ko fi wutal ko fu mu dëkk moom kenn ndax moom ak ñi mu àndal seen santé yi ñuy def maanaam seen wëy yi ñuy def maanaam son yi nga xam ne ñu ngi koy génne ci ay buru yi ak i coow sonal na ma te tere na maa nelaw te daal moom may traumatisé di ma indil ay jafe-jafe ndax fi ma nekk dallu wala ma nekk tranquille mën a relax mënu ma ko façon boobu la waxee ak borom këram noonu borom këram tam daal di am jaaxle xam ne it li ko soxna si wax dëgg la nga xam ne nag sëñ bi wutal ko fu mu dëkk moom kenn mooy gën foofu nag nga bàyyi ko fii ak coow li ak fitna bi ak mbooloo mu bari mi. ku bëgg a xam nag lan la commandant boobu di Tiwino tontu soxnaam ak nan la doxalee après bi ko soxnaam waxee loolu digganteem ak sëriñ bi. Hizbut Tarqiyyah daaray Naylul Maram. HTDNM TV. xam-xam buy gën di ball di law ba faw